Assalamualaikum sama gars yi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak Adama TV saa su ne ma ne leen abonné leen yéen ñi nga xam ne abonné goo leen te ngeen di partager di like ñëwaat nañ yéen ci seen astuce comme niñ koy defee saa su ne ci ki nga xam ne moom mooy diggante ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick ndax ñoom bi nga xam ne laajte nañ sound Ngaaka Blindé après moom ñëw na tontu ni nga xam ne ñoom ñooy waa Akhlou Brick mais après nag affaire bi mu tontu waa Akhlou Brick dañoo ñëw génne benn sound moom mooy ndox national après Ngaaka Blindé tontuwaat ki nga xam ne moom mooy Ara si sound bi mu tuddee sama yaay jurul yàmbar après nag tey jii la ki nga xam ne moom mooy Ara génne waat beneen sound tuddee ko mbay petaaw après xam nga sound Ngaaka Blindé bi nga xam ne moom la mujjee génne mu nekk sound bi mu def sama yaay jurul yàmbar après dañu gis mu yor jaaro yoo xam ne dafa am ay petaaw après loolu to gisoon nañ ki nga xam ne moom mooy Ara di ko woowee mbay demal nga toog comme niñ ko doon déggee ci sound bële mais après tey sound bi nga xam ne moom la Ara génnee clip bi dóob na sound bi nice na après dinañu xoos ci lépp waa après ci commencement sound bi Ara mu ngi ciy wax ne yàlla talul wane doole mais doole mooy wane boppam comme ça moom dafa bëgg a wax ne comme ça ki nga xam ne moom dafa mën ki xam dafa mën li muy def après yow doo toog ñu lay wax ne yow da nga mën nii mais après yow yaay ñëw wane li nga xam ne moom nga mën pour ñëpp xam ne kii moom dafa mën après mu ñëwaat wax ne képp koo xam ne dafa yab ki nga xam ne moom mooy yaayam après moom lépp lum ci daj rek boppam lay lor ndax dañuy dégg ñuy naan yaay doj la après moom su yow nen nga après si yow soo dalee si boppam da ngay gaañu après moom su dalee sa kaw da ngay gaañu to soo ko xoolee comme ça si nga xam ne moom la comme soo ko xoolee si biir classe bi gis nañ ki nga xam ne moom mooy Ngaaka Blindé après moom day classe nii après di saaga après day classe di saaga te dañuy dégg ñuy wax ne képp koo xam ne moom day saaga comme koo xam ne day saaga nee nañ dañu wax ne respecté wul ki nga xam ne moom mooy yaayam ndax nee nañ képp koo xam ne respecté na yaayam moom du saaga yaayu jàmbur bon soo ko xoolee si classe bi mën nga wax ne Ara foofu la jublu. waaw après bi nga si biir sound bi Ara mu ngi ciy wax ne nee na xam-xam koom la mais yar dafa baax si ndaw après bil jaxu Ara ne Ngaaka Blindé tànnumaan la bil jaxu demal nangu sa petaaw bil jaxu benn artiste la après soo demaatee ci biir sound bi Ara mu ngi ci wax ne rappeurs yi dafa am ñoo xam dañoo jaar ci buntu ñeneen ñi te palanteer après mu waxaat ne suñ bindu woon suñu maam Adama ci xalima bon malaaka gën waa après ci biir sound bi Ara mu ngi ciy wax ne muus ak sëgg ñoom ñoo niroo xarxanam mais bokkuñ caractère comme moom yow moom ak Ngaaka Blindé ñoom suñ taxawoon tey mën nañ di leen jéem a tekkale nii mais après suñu xoolee ci biir suñ demee ba ci biir moom moo daaxarab Ngaaka Blindé comme loolu mën nañ jàpp ne loolu lay signifier ndax muus yoo xam ne soo gisee ni moom ak sëgg mu ñoom ñooy niroo mais xam nga ne moom sëgg ak muus ñoom ñaar bokkuñ caractère. waaw après Ara ci biir sound bi moom mu ngi ciy wax ne saagakat moom mooy jur saagakat après yàlla may la bant yow mënoo ci tus bon soo déggee li nga xam ne moom la si Ara jublu mën nañu ndax dañuy gis Ngaaka Blindé après moom si classe bi moom day utiliser li nga xam ne moom mooy saaga même seen classe bi passé sax bi nekkoon effet boobu moom da doon saaga si biir sound bi te da ngay dégg ñuy wax ne comme ça nit ki li nga xam ne moom la jàng après loolu lay tari soo déggaatee ni mu wax ne yàlla jox la bant yow mënoo ci tus bon mën nañu wax ne comme ça moom dafa jàpp ne Ngaaka Blindé comme ça moom dañ ko yarul mën nañoo jàppee bant bu mu wax noonu mën a nekk ni comme ça yaayam da kaa bàyyi noonu rek après yaru ko moom mu jàng saaga nii di saaga bañ a am respect si nit mën nañ kaa jàppee noonu après it mën nañ kaa jàppee comme ki nga xam ne mooy Ngaaka Blindé comme ni nga xam ne amagut ak soxnam si doom ba léegi mën nañoo jàpp ne bant boobu ci la mais ñaar yooyu daal xam nañ ne si benn si yooyu si loolu la jublu si li nga xam ne moom mooy wax jooju mu wax noonu. waa après suñ dugaate si biir sound bi ki nga xam ne moom mooy Ara après utiliser na benn li woon su Ngaaka Blindé mooy saawanam boobu mu génne woon di wax ne wax leen ko jaamuwaay mooy sound boobu nga xam ne xaw na yàgg mooy bi Ngaaka Blindé di commencé rap bokk na si clipam yu njëkk yi après mu ngi siy wax ne Ngaaka mbay doo amati jaamuwaay Ara moom la géejuwaay bon instant moom Ara moom mooy king moom instant moom moo nekk king bi
moom fi nga xam ne moom mooy Géejawaay nga xam ne foofu la Ngaaka Blindé dëkk. waa suñ duggee si biir sound bi aara mu ngi siy wax ne yow yoroo tus ak gars yi lay bindal foog bon dafa mel ni Ngaaka Blindé moom li muy teg nii ñoom moom dañ koy bindal après su ñëwee moom teg ko moom mel ni moom moo ko bind après mu ngi koy wax si biir ne man may businessman ni Jayz yow ngay grappeur mu ne ko Ngaaka Blindé yow bëgg nga waxu taat xanaa chaque jour nga gratte non aara mu mën a rap te dégg wa moom aara dafa dégg ba pare mën a rap li muy teg ni moom saa amul fenn affaire bi nice na clip bi nice na tournage bi moom amul fenn bilaay Sadik moom nice aara teg na léegi bi teg na ko si rap bi nice na lépp moom nice na sound bi amul luñ siy critique to après classe yi moom teg na ko si yoon teg na ko même su nekkee ne day utiliser ay moyens lii même si Ngaaka Blindé kese moom la koy yemale après du si dem si ay waajuram wala leneen mais sound bi moom dóob na trop ñuy xaar ndax Ngaaka Blindé yi ñëwaat tontu wala ndax moom dafa waxoon ne moom après le 2 décembre la leen di tontu. amaana sax moom su seetaanee vidéo bi moom jàpp naa ne Ngaaka Blindé xanaa fan sam yi dinañ tax moom mu ñëwaat tontu ki nga xam ne moom mooy aara bon ñu ngi leen di joxaat di daje si beneen actualité hip hop.